sank biñuy waxtan da wala seigne mal mo tag yonenti bi ci façon mu ne yemu ci mu wax ben bat bu graw eske wax bobu bamu ko waxe toujours ma wax ko way kat yi wa madakhna al mustafa maznan ajiban li ta'fira li abusan yawm al din xolal wax bu graw bobu ma ngi tag yonenti bi tag bi ma tag yonenti bi beuguma ci khalis beuguma ci nek star beuguma ci ñu tuduma ñu ko mod wa mais kon lutax nga koy tag mu ne wa pourtant tag bi ñu ne ko yem na ñep mu ne wa ñi mu yem ñep man nak djubluuma ci lool ñu ne ko lo ci djublu mu ne li taxfira bi ngir yalla djegal ma ci barke yalla cheikh siraj dëgg ya abou san yowmi din ne le bis buñu taxawé ci kanam suñu borom fofu la ko soxla skay ndax yalla mo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ba pare albit ko ne ya ayyul ladina amanu filu amri le ndigal la ken sañu ko bañ ndigalu yalla la djulli len ci mom mune bama comprendre ne djulli gi nak manam djulli bi may tuti yonenti bi rahmatan yirmane la kon si la xamne waje fi nek assalamu alaykum mune kon mom lay waxal duma hakke rasulullah sallallahu alaihi kon li ma wax man suñu borom mune ko lima ko defal ba nit ñi diko ciow awuma dara luma jibal luma tek ci kenn xolal fele lu mu wax nga xamni sirage ma mu wax bo xamni wax bi dafa yeme kenn mënu comprendre façon waxu asumu an khayrihi qat'an wa ma'fatuhu suhul sawmi hubbika al khutura yalla man day ma ngi lay wax dara suñu borom adina dem na ba dara safatuma ci woral na lepp ndax man soxlawuma tarang lepp lu adina andal soxlatuma ko woral na lolu tasna ci sama yaakar xol baat bi tasna ci sama yaakar ci adina alakhirah ma dessi ñu ne ko me mawdu kuy wor mu lo dekk ci eternel ma xana so deme bay wor diga xëd wallahi mu ne wa matkhatuhu suhur sawmi tag bi may tag yanti bladi sama xëd Allahu akbar ñu ne ko me bo woré ma ngor ni nga dogu mu ne hubbikal khuturat bëgg gi ma bëgg yëneenti bi la def sama ndox sallallahu alayhi wa sallam cheikh siraj ku yalla bind mo la gën ci mo do hubbikal khuturat dahiratu ahli as-suf me kan mo saña wax bu tollu non adina ci bopam ak limu am yeb sourna soxlatuma woral na adina soxlatuma dara man seydi adima xol album albet ko melni suñu borom dafa waxat mu waxat benen wax mais mawdo adina ngi ñew ciow dina bari te yowmal khiyam ciow dana bari mune a jarul ñu ci lijeenti man awma ci dara la sawban waxon yonenti bi rek lay wax ñu ne ko lu sawban waxon mune sawban dafa laacc yonenti bi ne ko kañ la bisu barzakh kañ la mune ko loko wajale mune ko kañ la mune ko loko wajale mune man awma dara lu may wajale yowmal khiyam dudul bëgg la yanti bi nako man ahya sunnati faqad ahabbani man ahabbani kana ma'i fil jann man yegulo ne kep ku and ak man dundal sama sunna ku dundal sama sunna bëgg ma te kuma bëgg ma yow bok fuñu abat ma ñu dëkk aljann yesu ki daaj ma ne walaysa li amalu alhaqa ya amali siwal mahabbati wa ta'zim wa salam yalla awma dal luma le presenter yo allah xel du alquran di ma jang ba nit ñi diko naw du salatul fatiha yi may def ba nit ñi wi top ma du khadaratul jumaa du sikari du nafilay aw ma ci yakaru ma ci dara yalla ne ko me kon yow lo walay fe mu ne ko yakar na ne al ko sopp yonenti bi la te euleug mom la lay tegal sallallahu alayhi wa sallam motax fa jël réfléchir mawla kenn la motax yu bare ci adina dafa jara bayyi xel tax si aj mali fimi waxe mo ri ma ngi wax barki dem ne xolu sirage malik ben way buma don xol ci taysir ma ngi koy wax kéro bi may balu ak barki dem mané xolu sirage malik ci taysir bamune ashku ila allah hajan laysa yalfawa siwaka ya rabana amul kenn ku meuna fajj sama aajo
ji ma am yaakaarumako ci kenn si wa ka ya rabana kudul yow suñu borom ndax kat aajo ji hal min muzilin bima hakkana yuriduhu mune rabbun ibadi mune way na xol wa nafisun hakimun fina iradatuhu ndeke ci yoli cioli di bari bari lu fi nit xam ak lu fi nit ya yaakar bi ciow la nek kula yaakarul yaakaram yakuna ya yor yaakar te yakoy dogale ci num la sobe kon kay lo beug yow siray may mune wa samihan walidina wa shu yu hawman khat walad walid xamal wa yaaka wa samihan yal na nga jegal walidina sama ñaari wajjo wa shu yu ak sama isri khat walad ak sama mbok islam ñima bokal diine ak ñima bokalul diine jegal len lo rek la ci barkel mune salatan tu najjina kon mang koy jox waji ndax yonent bi mo ne won tawassalu bi jaa'i fa inda jaa'i inda allahi alazim lu waji wut ci yalla jaaral ci man yalla lay joxe may sedde kon ma jaar ci mom sank biñu waxtan dawal sey ay mal mo tag yonent bi ci façon bu ne yemu ci mu wax ben baat bu graw eske wax bobu bamu ko waxe toujours ma wax ko way kat yi wa madakhna al mustafa maznan ajiban li ta'fir li abusan yawm ad-din xolal wax bu grabo ma nga tag yonenti bi tag bi ma tag yonenti bi beuguma ci khalis beuguma ci nek star beuguma ci tuduma ñu ko mo do wa mais kon lutax nga koy tag mu ne wa pourtant tag bi ñu ne ko yem na ñep mu ne wa ñimu yem ñep man nak djublu ma ci lool ñu ne ko lo ci djublu mu ne li ta'fir li ngir yalla jigal ma ci barke yalla illallah abusan yawm ad-din nene bis buñu taxawé ci kanam suñu borom fofu la ko soxla ske ndax yalla mo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ba pare albitku ne ya ayyuhallazina amanu filu amri li ndigal la ken sañu ko bañ ndigalu yalla la di julli len ci mom mu ne bama comprendre ne julli gi nak manam julli bi may tuti yonenti bi rahmatan yirmane la kon si la xamne waje fi nek mune kon mom lay waxal duma hakke rasulullah sallallahu kon li mako li ma wax man suñu borom mune ko li mako defal ba nit ñi diko ciow awma dara luma jibal luma tek ci kenn xolal fele lu mu wax nga xamni siray ba mu wax bo xamni wax bi dafa yeme kenn mënul comprendre façon wax asumu an khayrihi qat'an wa ma'hatuhu suhul sawmi hubbi kal khutura ya allah man day